waaw soxna Ndeye Khady Ndiaye ginnaaw ba sa borom kër nuyoo ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm. waaw maa leen di delloo ziar bu baax. di nuyu waa àdduna Sénégal yëpp maa leen di nuyu. di leen masawu si coono bi. xam naa masa coono boobu sax la ñuy tàmbalee naka ngeen dundee mbir mi dafa mel ni lu diis la jamono yi. waaw diis la moom trop surtout maa ngi parce que lu ñuy wax wolof Njaay wax na lu la bett rek man la. te lii daf ñoo bett. mosu ñoo yaakaar ne lii dana mos a xew suñu institut. parce que dañoo yor institut boo xam ne c'est professionnel daal. liggéey kese moo ñu tax a jóg. dara yëkkatiwuñu lu liggéey si àdduna. parce que place boo xam ne bi ñu ko tijjee 2018 lañ tijji place bi. ba 2021 te mosu ñoo gis benn problème si place bi. nga xam ne place boobu liggéey kese moo ko yëkkati. sëñ bi jafe-jafe yi nga xamante ni dund ngeen ko boobu ak léegi situation bi dafa mel ni diis na. wax dëgg fi yàlla diis na. te sonn nañ parce que koo xam ne sa jabar 31 décembre muy hôpital xam nga loolu métti na. nga nekk ci loolu leneen jur ci. loolu amul lu ko gën a métti wax dëgg fa yàlla moom. métti na trop. waaye yàlla baax na. mais métti na trop. xam naa dañuy dellu si waat soxna Ndeye Khady ci création wu li nga xamante ni moo di salon bi yaa ngi doon junj léegi at bi ngeen ko créé lan moo leen motivé ba ngeen créé salon bi. waaw parce que man dama jàng institut. jàng naa institut presque ay 3 ans maa ngi liggéey si institut. léegi nag bu ma paree ba xam ne nii man leer na ma li may def mën naa ko. si laa am jëkkër. bi ma amee jëkkër sama jëkkër ne ma lan nga bëgg pour ñu def ko ma ne ko man daal su ma sañoon métier bi nga xam ne ni jàng naa ko. moom laay def. après si lay ñëw ubbi fii Sacré Cœur. mosu ñoo yor beneen place nag bu dul Sacré Cœur benn place lañ yor benn institut lañ yor. institut bii. institut bi ñu ko tijjee ñu ngi ko tijji 2018. 2019 ba 2021. mosu ñoo am benn problème. koñ bi ñëpp xam nañ seet nañ lu ñu liggéey. te fii massage moo fi am. dañuy def ay gommage pédicure manucure épilation. dañuy def jacuzzi avec couple. dañuy def ay soins de visage yooyu yëpp dañ koy def. place bi daal nekk loo xam ne nii benn produit moo ci nekk. te nekk loo xam ne nii dañ ko ubbi pour kenn nit dañ ko ubbi pour Sénégal lépp. parce que fii jigéen ñi dañ fiy ñëw góor dañ fiy ñëw. amul xale amul mag parce que dañuy def fausse ongle dañuy def cils dañuy def ay massage dañuy def tamit létt. xam nga fii nga toog nii rek salon de coiffure la. tabaski bi fii koñ bi ñëpp fii lañ léttoo. moo tax affaire bi daal bett na ma trop. bett na ma moo tax su ma déggee yenn version yi si nit ñi di ko wax man damay jaaxle. en terme de version yooyu sax ñu bëri ñu ngi junj affaire de proxénétisme ak affaire yooyu noonu ndegam salon bi am na ay këyit yoo xamante ni nii li fi war a nekk ci ay activité mooy massage beeg ni ñu ko tuddee ak salon de coiffure yeeg yu ni demee ndegam am ngeen këyit yu firnde ni salon bi war na mën a exercer. waaw am nañ ay këyit parce que lu yem ni institut bii ni Sweet Beauté nekk loo xam ne lu ndaw la. parce que Sweet Beauté lu fiy ñëw si ay doomu aadama Sonko moo ci gën a ndaw. yàlla dafa def Sonko mën nit ñi xam. mais fii lu fiy ñëw si nit ñi siw si nit ñi xam ne nit ñi xam nañ leen Sonko moo ci gën a tuuti. te man mi nga xam ne maa moom salon bi man mi nga xam ne maa yor samay annonce di wuyu samay téléphone xam naa bu baax li may wax. dañoo yor suñu registre de commerce yor ni ni yor autorisation boo xam ne nii dañoo may pour ñu ubbi institut bi. ñu war a def massage. comprendre nga. ñu ngi yor tamit ñaari papier yoo xam ne pour clients yi la ak benn bi pour ñi nga xam ne ñooy liggéey si kër gi. kenn ku si nekk da nga am droit boo xam ne fi nga war a yem ci kër gi te papier yooyu su leen neexee su ngeen paree mën ngeen ko visite. d'accord xam naa ci loolu la ñuy desandi am na beneen point boo xamante ni nii ñi ngi ko doon souligner également Ousmane Sonko nan la def ba xam li nga xamante ni nii moom moo di institut bi. waaw comme ni ma ko waxee woon rek parce que Sonko jour bi mu njëkk a ñëw si kër gi 2019 la tombeel. jour boobu ñu ngi tombeek jour tabaski man kese maa nekkoon ci kër gi ak sama jëkkër. ak sama benn doom bu jigéen. jour boobu bi mu fiy ñëw mi ngi ñëw ay diggante 11h jëm midi. bu mu ñëwee mi ngi fekk man sama jëkkër ñu nekk si wanag bi di defar suñu yàpp xar tabaski. mu sone ma tijjil ko jour boobu la nekk première fois bu njëkk a ñëw ci kër gi. bi ma ko sonee léegi mu tijji mu ne ma fii c'est Imosène man ko non non fii Sweet Beauté Spa la. d'accord mu ne ma man ko waaw man ko Imosène boobu ngay wax de am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jaawale sama numéro ak numéro. numéro yi dafa numéro. numéro Imosène moo nekk 824 33 824 99 29. sama numéro moo nekk 800. non waaw 842. waaw 842 99 29 xam nga numéro yooyu benn cible moo leen tàkkale. man mënuma xëy journée ba journée bi jeex te nit du ma woo ne ma c'est Imosène. donc ci juum jaawale numéro yi moo ko indi fii moom Ousmane Sonko. bu mu dugg see de loolu la ma wax. bu mu dugg see daf ma wax carrément jour boobu mi ngi téye benn frotté. frotté bu cher sax. mi ngi ko téye si loxoom parce que frotté bi man leer na ma ne frotté bii kii di frotté nekk frotté boo xam ne nii
bu kii la daal bu yomb. parce que moom lu ñu fi ñëw yëpp musu laal suñu huile. comprendre nga. mais jour boobu bi muy dugg si kër gi dafa wax carrément ni ma c'est Imosène ma ne ko non fii Sweet Beauté Spa la. jour boobu la commencé jour boobu man laa ko dugal defal ko massage te jour boobu si 16 la toog. premier entretien bi mu am ak yéen lan la leen wax ni moom lay wut si parce que lim leeral mooy dafa am ay problème de dos moo tax moom. waaw parce que jour boobu noonu bu dugg see si kër gi danaa ko ñun de tey liggéeyuñu parce que élèves yëpp dem nañ ñibbi. mu ne ma man de sama ginnaaw mooy métti moo tàng jër ba xamul lu may def léegi nag frotté bii nag bu fekkee yow am nga technique pour massage yaakaar naa soo ma ko bësalee dina seet. d'accord léegi si laa ko ne ko ñëwal mu tëdd sama jëkkër mii dama bàyyi ma fen jour boobu mu tëdd ma maasel ko ginnaawam mu dem. bi ma dugg si sax maa ngi wax sama jëkkër naa ko ku ma maasel te Sonko la mais moom waxuma ne man Sonko laa mais man xam naa ne Ousmane Sonko laa maasel. xam nañ ko comprendre nga mu ne ma waaw. mais nag gis nga lu si mënta am tamit damay xam ne yàlla suñu borom moo ko tudd. mais nag sànq ñu ngi doon dund également benn tomb bu am solo ndax yenn ci rumeur yeeg yenn ci yi nga xamante ni mi ngi génn en tout cas ci information ñuy wax ni dafa am proxénétisme fii ci biir lieu beeg lu ñu demee naka ngeen di tànni ñi nga xam ne ñooy nekk seen ay employés ci wàllu formation ci wàllu entretien yi ngeen di def ak ñoom. sëñ nga samay employés. ñi nga xam ne jaar nañ sama place. tey jii koo si dékkoon micro mu wax. danaan la xoolal cabine boobu dafa professionnel. c'est nga man jour bi ma maasee Sonko mu nekk 2019. ma dellu ko maasee waat deuxième kii bi. troisième fois ma koy booleeg benn fii boo xam ne Casamance la dëkk. fii boobu démb rek woo na ma téléphone. ne ma man bi ma déggee histoire bi dama toog sama yaay toog ma ne ko kii moo man fen. mu ne yaayam na ko en tant que wax lu mu ne Sonko mi nga xam ne dina maasu ba génn. du bëgg sax nga xàmme ko ku bëgg nga xàmme ko dina taral def leneen si biir cabine. ma ne ko wallahi hazim lii moo xew. mu ne ma man de bu fekkoon ne mën nañ maa defal interview ñu xam ne man Sonko maasi naa ko. te bu fa ñëwee benn frottéem la indi te wóoluwut suñu huile. su ma ñëwaat naan ko kii gëmul yàlla la moo tax su ñëwee fii du nangoo laal suñu huile du nangoo laal suñuy serviette. bu ñëwee yërëm bi lay jël dëpp ko si boppam bi dugg maasi bu si pare na ci. parce que li ko soxal mooy. juste li ko soxal mooy ginnaawam bi moo ko soxal. wallahi hazim ku dee ak sa bàmmeel. man Sonko joxuma ma lekk joxuma ma naan. sama institut ubbi naa ko di liggéey xaw ma kan mooy Sonko te bu ma koy ubbi yaakaaruma si Ousmane Sonko. comprendre nga kon nag lii bu xewee man dinaa taxaw ma wax dëgg. te yàlla rek tax. lu si mënta nekk ci man dëgg moom laa wax te yàlla rek tax. xam naa ci dëgg bi dañuy des. man wàllu kii bi fi nga wàllu élèves yi fu ñuy jëlee employé. gis nga boo yore page Facebook. dafa am foo xam ne Facebook moo la koy offert gratuitement. nga bind boo soxlee employé da ngay bind da nga soxla employé tel dugal sa numéro. ñoo koy bufte bu ñu ko buftee élèves yi bu ñu ko gisee si lañ lay woo bu la wooyee man la diw nangam nga ne ko am nga diplôme am naa li nanga dox ko rendez-vous mu ñëw ngeen toog waxtaan boo leen jubóo. mu liggéey noonu lañuy jëlee élèves quoi. du keesoo dañuy woote wala dañuy wër non da ngay dugal annonce bufte ko boo ko buftee ñu door a kii. te ñun benn xoolal ñaari pass lañ am. ñaari pass lañ am benn pass bi nga xam ne moo gën a mag si pass yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee mi ngi tudd Spa Beauté Dakar. dafa am espace pass boobu mi ngi nekk Spa Beauté Dakar pass boobu képp ko tapé da ngay gis samay produit beneen bi mi ngi nekk Sweet Beauté Spa. ñaari pass yooyu laa yor. beneen bi Sweet Beauté Spa bi maa ngi ko def pass boo xam ne pour coiffure laa ko def ay lettres ay pose ongle pour yooyu moo si nekk matériel yooyu moo si nekk. beneen bi moo nekk pour wàllu massage ak ay gommage ak ay pédicure manucure ak épilation yooyu laa ci def. beneen pass boo xam ne nit présenté na ko ne ko Sweet Beauté moo ko moom yaa ngi may tooñ. d'accord message bi leer na Ibrahima ci yow la ñuy dellu soit bis bi nga xamante ni mbir yi am na muy le 2 février yow yaa ko fekkee boo doon waxaat li nga xamante ni moom nga dundee woon mbir mi naka la demee woon bis boobu. maanaam jour boobu Sonko bi mu doon ñëw fii la ma fekk si biir kër gi. fekk maa ngi si biir néeg bi. ma toog mu sonné bi mu sonné xale bu jigéen bu tijji aji moo tijji bi mu tijjee. mu dugg mu ne wax xale bu jigéen Sonko moo ñëw ma woo fi naa ma ne ko Sonko de ñëw na mu ne mu ne xaar ma woo aji. mu woo aji fekk aji muy jox ko munu kaa jot. bi mu wootee annonce bi benn xale bu jigéen jël ko mu ne ko ana aji mu ne aji mu ci ruq bi di wuy téléphone. mu ne waa aji nu muy dugalee client Sonko si biir cabine bi di dem ci ginnaaw di wuy téléphone dama xool lu muy def moom mu dem si ginnaaw mu fekk aji muy wax naan waa ñëw na nangam xam am na yoo xam ne sax jarul kilifa la Sonko kilifa la am na yoo xam ne mënu ma ci jaar carrément. xale bu jigéen bi ñëw mu fi naa woo ko ne ko yow doo leen maasee Sonko mu ne ankay xaalis dugal ko mu ne taa fi naa su ma paree dafa am naa lu ma la wax fi naa ne doo wax mu ne noonu xaaral ma pare ñu dugal Sonko non beneen xale bu jigéen kii maman d'accord ñu maasee Sonko
bi commencé aji ñëw ci fekk ma si biir nëg bi fëgg ma tonton Ira ba ngaa nelaw ma ne ko non mu ne ma xaalis baar mu jot 50 000 francs jox ma ko. bi ma ko joxee ma ne ko ana Sonko. foofu maa ngi leeral parce que Sénégalais yu bëri ñu ne massage kese lu si 50 000 uti. 4 mai la def massage 4 mai la. fii nii boo xoolee affiche bii. 4 mai la 50 000 la. d'accord bu fekkee da nga def massage benn personne. 20 000 francs la une heure de temps. mais bu fekkee 4 mai la massage bi 50 000 lañ koy massé. d'accord loolu moo tax Sonko fay 50 000 yu d'accord léegi mu jox les 4 mai la def bi mu ne 4 mai bu fay leen 50 000 mu aji ñëw fëgg ma si biir na jox ma 50 000. ma ne ko ana Sonko dem na mu ne non day sangu. ma ne ko mu ne waaw ma ne ko baax na buy dem nga tëj buntu kër gi mu ne ma amul problème. d'accord bis boobu gisante ak Sonko. non jour boobu gisuma ko. mais xam naa ñëw na moom moo ñëw te bi mu ñëwee tak dégg naa muy wax kii naan Sonko moo ñëw. bul nangu mu xamee la. d'accord aji mu koy wax xale bu jigéen léegi Sonko dem bi mu demee aji encore mu ñëw ci biir nag fëgg mu. tonton Ira ma ne ko waaw mu ne man lu ma la doon wax dëgg la ma ne ko lan mu ne da ëmb bu ma la wax dëgg la ma ne ko ëmb dëgg la mu ne ko waaw ma ne ko waaw baax na kon de toute façon wóol ko ku la ëmbal mu ne amul problème. ma génn boobu Sonko dem na ma génn bu dem tijji frigo bi génn ay reeram ginnaaw doon reere te temps yoo noonu reeram ñoo résident membre doon jógee temps yoo résident membre chaque jour reeram fa lay jógee mu teg reer du de man ko yow jànq yow temps may gàttañ lañ la de ma romb ko dem ci frigo bi naan ma ñëw mu jox ma benn banana bi sax xolli naa ko mu dugg si biir nag lekk banana bi mu toog quelque temps encore mu ñëw ne tonton Iram man de damay ñibbi seen kër ma ne ko ñibbi heure bii parce que 23 heures mu ne non sama yaay ne nag kii benn Jakarta moom mooy jël man ko Jakarta fan lay jaar aji ak heure bi mu ne see kàccaa lay jógee jour ku waaw ne see kàccaa lay jógee mu ne ko see kàccaa heure yi man ko aji rosnaañ duñ jaay boobu ba ñuy livrer lekk mu ne ankay man waa baax na de toute façon booy dem rek waxum ma tëj buntu bi aji parce que gudd na yow li ngay def man xaw ma ci dara man si laa si pare ma toog quelque temps finaaw ana aji ma génn si biir ma ne ko gisuma ko ma yëg si kaw fekk ma téléphone dafa am problème iPhone la yor dafa am problème écoute il faut nga def ko haut-parleur pour dëgg kooku lu muy wax ma fekk muy nag gaawlu nga ñëw jël si ma gaawlu dem na bu yàgg ma ne ko aji ñaan ñee looy jël xanaa kooku ñëwul ba tey mënuma ñëwul ma ne ko yow looy nekk fii di yëg di wàcc gi yaa ñuy dérange ni nii de am na ku mu doon xaar am na ku muy xaar d'accord léegi ma toog sama jabar yu woo ma nag aji dem na mën na ko dem mu ne fexeel nag aji buy dem na nga xam ba xam Jakarta moo koy jëli wala lan moo koy jël ma ne ko amul problème ma toog ba 0 heure aji ngi si biir kër gi di yëg si kaw di wàcc waxuma ko dara ma jëg muy naan kii maay dem ñëw nañ ma génn ndànk gis nga boo am na benn oto buy gaare fii ma taxaw si ginnaaw oto bi aji génn xale bi jigéen gunge ko fii aji génn 4x4 moo taxaw angle bi fële angle bee la taxaw aji ñëw ñaari góor la ñoom ñett lañ kenn ki mooy dawal ba ñaari góor ñoom taxaw na ci oto bi wéeru oto bi di ko xaar waaw di ko xaar aji ñëw dugg digg bi lu dugg kenn ki ñu seex ko ci digg bi ñu dem loolu laa ci am d'accord exactement ñii de la demee d'accord kon comme ni ko Ibrahima leerale bis boobu noonu la demee xam naa soxna Ndeye Khady dañuy ñëw ci beneen wàllu bi nga xamante ni yow dal na la ci wàllu ay jafe-jafe ndax xam nañ ni bi nga amee tout tànk ak léegi yàggul te suñ borom def ni daanaka matul prématuré la métti yooyu noonu ci jamono yooyu noonu naka nga ko dindoon également. waaw parce que métti na sama côté trop. parce que nga ëmb 7 mois sa doom juddu te si biir 7 mois yooyu avant ngay accoucher dangaa feebar ba sonn. ñu entré ma hôpital Gaspard Camara parce que ay 15 jours. ma nekk fa man bi may accouché maa ngi accouché hôpital Gaspard Camara. d'accord bi ma amee doom sama doom bi amul fi ñu ko dugal foofu weer ñu yóbbu ko hôpital Fann ma sonn trop nekk di jaabante dem ak a ñëw après lii daan waar sama kaw te bu ñu ko yóbbu hôpital feenee Fann journée bi maa doon fay 50 000. loolu lan moo ko gën a métti weer bi 1 million 500 loolu loo gën a métti. ma dellu jógewaat foofu liggéeyoo instant bi suñu liggéey amuñ fit pour liggéey parce que téléphone fixe bi lañ moom laa taaloon téléphone fixe bi bu tàkkee ay menaces de mort laa ciy dégg. wallaahi ay nit di la woo di la. wallaahi dama Ndeye Khady Ndiaye ma ne ko waaw mu ne ma bu aboo nga. boo génne ñu dagg sa bopp booy génn sa bopp. wallaahi. instant bi bu ma génnee hôpital ba léegi ñëw maa taxaw ci buntu kër gi. déedéet. te maa ngi am ay soxla yu ma war a doxee loolu lan moo gën a métti. te am na client yoo xam ne dañ may woo man leer na ma ne ñii duñ ay nekkuñ ay client parce que koroog am na ko ma woo si fixe bi ne ma man Europe laa jógee temps yi laa ñëw xam nga ko waxutam daf ngir njaay lay waxal. Europe laa jógee temps yi laa ñëw bëgg a jaar sama maayin bi jaar naa ma bëgg a ñëw nga defal ma lu neex ma ne ko sëñ bi mu ne ma naa ma ne ko fii ay nit yu baax ñoo fi nekk surtout man nga xam ne 2008 laa dem màkk 2008 boo ko génnee samay at lan moo ci des. wallaahi. 2008 laa dem laal Kaaba ko gën a doom su ma koy def dinaa si rus samay doom damaa yor ay doom mais lépp lu ma nit waxal
bàyyi naa la ak yàlla suñu borom bi. yaa ngi wax ci diisaayu mbir mi ak ni mu demee fi ngeen nekk yéen a ko moom wala nu mu demee. fi ñu nekk nii dañ koo loué. da ngeen di fay par. dañuy fay par fin du mois te weer bii sax dañ koo fay. ñaata la toll li ngeen war a fay. fii ñu ngi fi fay 350. d'accord par moom la ñuy fay par fin du mois. te jamono ji daanaka liggéey. te jamono ji liggéey instant bi dañoo tëj kër gi ñu toog parce que amuñ fitu liggéey. parce que tey boo liggéeyee lu ne mën na la see fekk. noonu laa créer quoi lu ne mën la see fekk. d'accord xam naa fi ñuy jeexale mooy ndegam boobaak léegi déggante ngeen ak Adji Sarr. non Adji wax dëgg fi la xam fi mu nekk. Adji Sarr de non. boobu ba léegi. dégguñ ko gisuñ ko. premier jour bi nga maanaam dernier jour bi nga xamee ne nii police la ko mujjee enquête mooy jour bi nga xam ne ñun ñaar toog nañ man ak Adji Sarr ak enquêteur bi jour boobu Adji dafa jógee ko police man maa ngi dem hôpital man damaa jógee ko foofu dem hôpital léegi Touré woo ma ne ma maa ngi lay fekk hôpital jël la. yóbbu la sa kër. kan mooy Touré. enquêteur bi d'accord su ma la yóbboo sa kër parce que dafa am ay quelques mots yu ma lay laajaat ma ne ko mënuma waa ma ne ko waa d'accord mu fekk ma hôpital bi jël ma indi ma fii man damaa dugg si rek si kër gi ma dajeeg sama fii yi nekk fii ñu ne ma Adji Sarr bi benn oto bu ñuul kukk moo ko fi wàccee léegi mu ñëw ranger bagage am yëpp. daw mu ne leen jël leen li ngeen soxla lépp jël leen ko man nii di wax ak yow maa ngi yor saagu yëreem. wallaahi. man talu dara xaw ma luñ ko dig mais talu dara yére mi da kaa partagé sama jànk bi ñu ko may jóoru yére beneen fii bi maman da koo may maman na ko yow say diil duma ko laal parce que sa yére yii duma ko laal parce que mën nga maa takkal. yére yooyu maa ngi ko rangé lépp ma def ko sama néeg ma teg ko. jour boobu noonu ñun dañoo dugg si Maak Touré Adji Sarr dugg si biir kër gi na leen gaaw leen man damaa yàkkamti bu mu dugg si biir kër gi maman nee na xamul sax lu muy def jour boobu benn oto bu ñuul kukk moo ñëwaat gaare fii. kenn ki maman mi nga xam ne nii moo wuyu woon police xàmmee na ku góor ki nga xam ne nii. moom la fekkoon ak Adji Sarr si biir tribunal bi si biir kii bi waa gendarmerie bi. moom laa romb xale bu góor boobu moo nekkoon suñ buntu kër gi di dox guddi ak bëccëg. heure bu foogee ne man heure bu ma envoyé message Adji Sarr mu foog ne Sonko mooy ñëw jour boobu noonu dañuy gis xale bu góor bi ci buntu kër gi. parce que benn jour sama luñ waaj la loolu. waaw luñ waajal la parce que xale bu góor bi sama jëkkër dàq na ko fi 2 fois. gardien guddi rek bu nekk fii soo demee laaj ko dina wax ne man dàq naa ko 2 fois. fii lay toog juste. fii lay toog juste mooy ponkal moom ñuy wax xaw ma Sidi Ahmed xaw ma. sama jànk bi maanaam sama fii bi da koo xàmmee bu baax jour bu mu ko fekkee police bi mu toog la dama finaa ma ne ko naan mu ne ma kii moom la tonton Ibrahima dàq ci buntu kër ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma ñaareel ba day wax ak appel kii. appel vidéo tout le temps. man nag bu ma demee gëstu si lañ ma wax ne ma kii mooy Sidi Ahmed. d'accord mais nag tooñ na ma parce que buntu kër jàmbur loo fay def buntu kër jàmbur koo xam ne place su liggéeyukaay la nga fay dem di tong-tong yi di toog moom mu naan ma aju moom wax li mu wax li mais nag tooñ na ma de tooñ na ba si kanam yàlla. parce que fii nekkul foo xam ne nii. yàq na suñu liggéey de fi dara. te dugg na sama kër 1h du matin moom kooku noonu dugg na sama kër 1h du matin. ku mu àndaloon bis boobu. moom Adji Sarr jour boobu noonu sama jëkkër bi ñu ngi si biir néeg bi tëdd. bu mu nekkee si biir néeg bi mooy jour bu mu ko kii daaxee ñetti yoon sama jëkkër bi woo ma ne ma finaa ma ne ko naa mu ne man de tiit naa ma ne ko lan moo xew mu ne ma man laa benn xale bu góor moom laa fekk si buntu kër gi. dàq naa ko 3 fois mu bañ gardien guddi bi dàq na ko 3 fois mu bañ moom daal dafay déplacé bu demee ba fële. dem ci base Khadjakuri fu lay taxaw. su ma duggee si biir kër gi mu kii ma ne ko kon nag bu aboo nga bàyyi xel kër gi mën naa am sàcc la. mais nekkul sàcc jour boobu waxal la si lu ñu def sama dàll jëkkër ji dañoo jël xool ay dàllam takk ko ak morso bu xonk cu wallaahi moom lañ jël dàll yi takk ko si kaw terrasse bi jour boobu moom rof ko ci kii yëngatuwul aje ngi jël Sidi Ahmed kooku noonu dugal ko ci biir kër gi muy visite suñu kër xanaa loolu tooñ la parce que nekkuma ci kër gi kii jël nañ ay dàllam takk ko morso bu xonk ba mu teey bu ñu xëyee man maa tàngal man si téléphone daal yi génn. boobu maa bëgg dem hôpital gisuma samay daal la. ñu jël daal tax ko ba mu teey ak ko si kaw terrasse bi te Sidi Ahmed bu mu duggsee si biir kër gi dafa ànd ak Adji dem si kaw terrasse bi sama jëkkër jóg. si ay nelaw si kaw. sama jànk bi jour boobu woo naa ko téléphone mënu wax téléphone ngir gëmmeentu ma ne ko yow kañ nga loolu nelaw yii nelaw si laa wax maman ne ko maman mënu ma naan ma ne ko comme que Ibrahima moom mi ngi def tout pour xam yow defal tout pour xam. parce que Adji daal man dépassé na ma fu mu toll mais ci jamono yooyu bi nga amee xel ñaar lan moo tax taaju leen Adji ngir gën a xam
mbiri nan la demee wala jël décision woo naa aji dàq ko. damaa woo aji ma woo aji téléphone ma ne ko aji mënu ma naa ma ne ko temps yi sa faute yi ngay def si kër gi bëri na de est ce que xam nga ne bu taxutoo nag tonton Ibrahima dàq naa la parce que Ibrahima nee na yow amoo yaay te bëggul nga nekk si dëkk bi di taxawaalu dalaa yërëm pour nga toog si kër gi parce que fii la sa sécurité nekk aji jour boobu dafa jooy si téléphone bi wallaahi barke Seydina Muhammad mu jooy ne ma temps fi naa ma ne ko naam mu ne ma yow lépp lu ma la lebal dina dellu sama kaw parce que da nga nekk nit boo xam ne danga ma teg fu sori da nga nekk nit boo xam ne da nga gore dàq nga ma sa kër ma di la yeluwaan nga jëlaat ma ci kër gi boobu ba léegi yaa ngi gis samay défaut ma ne ko aji mu ne ma naa ma ne ko nag am na loo xam ne bis boo ko defee dina ma jaaxal parce que aji jiwu ma la ko si la ma wax ne ma man sax de damaa ëmb ma ne ko ëmb mu ne ma waaw ma ne ko konaa kon yow tey si suba gis naa nga dem seen kër danga maa woo ne ma maa ngi dem sama kër yaay mu ne ma waaw parce que sama yaay dafa ma woo téléphone ne naa dem kër ga bi ma demee mu xool sama kanam gi nee dafa changé si la ma yóbbu hôpital ñu defal ma test grossesse test bi sax damaa ëmb ba test bi sama yaay mi ngi ko denc man ko comme que yow dangaa ëmb ba test bi sa yaay mi ngi ko denc léegi indi ma xott bi man xott boobu mu ñëwee kii la ma ko joxal ki jël xott bi teg ko si kaw kamoon bi si jour bi nga xamee ne nii Sonko ñëw na ci guddi gi loolu mi ngi xew si suba loolu avant 2 jours la déclaré dafa ëmb. déclaré donc déclaré na avant. avant Sonko ñëw la déclaré dafa ëmb. déclaré na ëmb gi si kër gi. boobaa Sonko gëj na fii. ba jour boobu sax woo naa ko ma ne ko yéen da ngeen a ñàkk fayda yow yaa ngi am sa liggéey bu baax looy dem di génn di taxawaalu bay ëmb li sa wax naa ko aji mais aji daal franchement ay diilam jaaxal na kéemaan la xam naa ni des na def yeneen i taxaw seetlu ci mbir mi. sama téléphone bi sama téléphone bi topp na ko lu mat une semaine yoo xam ne su ma jógee ko hôpital bi war a ñëw sango si su ma tegee téléphone bi nii day ñëw toog dend ak man fu ma dugg su ma yóbbaalu téléphone bi su ma ñëwee si loxoom laa koy fekk ma woo ko ba ma ko woowee sama jëkkër mi ngi toog man maa ngi toog ma ne ko aji mënu ma naam ma ne ko aji temps yi gis naa sama téléphone bi loo ci bëgg fekkee dafa am loo ci bëgg wax ma ko pour mu gaaw ci yow mun ma du dara téléphone bi dama koy jaawale ma ne ko man sama téléphone couvert bi ginnaaw bi rouge yow sa téléphone bi ginnaaw bi noir loo koy jaawale aji loolu nga bëgg sama téléphone bi mun ma ah ma ne ko waaw léegi ma dee jóge ko waat hôpital ñëw di sangu jour boobu sama jëkkër dafa génn man maa nekk ci kër gi ak beneen élève bi ak sama jànk bi wóolu ma aji ma caabi sama néeg yóbbaale caabi yi dugg ak moom si douche bi ak sama téléphone ma fekk aji tijji sama fenêtre bi ci xool téléphone bi jour boobu ma mere ko trop sama jëkkër bi ñëw ma ne ko aji dama kaa fekk mu tijji sama fenêtre bi xaw ma lu mu doon wër sama jëkkër fekk nag aji yow fenêtre bi nga tijji lan nga doon wër si biir néeg bi mu ne ko du man de seen doom moo ko tijji Ibrahima ne ko aji yaa mën a fen aji kañ ngay bàyyi duul yow kii lu mu tudd sax bee bintaa mu ndaw mi moom dafa jot fenêtre bi bay tijji ay porte ay kii mu xool mu toog lu ma 30 minutes ñëw fekk ma sama néeg ne ma temps fi naa baal ma àgg ma ne ko mais garaawul mais bu fekkee dafa am loo bëgg danga ma koy wax sama portable lan nga si bëgg ne ko booba xam naa numéro Sonko loolu wër sama téléphone koo amul numéro Sonko koo xam ne te moom mi ngi naan 4 fois la maay Sonko day fen du 4 fois. du 4 fois aji mi ngi naan 31 décembre Sonko taxawul ci kër gi 31 aju fekk ko fi. 31 décembre fi la ko fekk si kër gi fii mais waxal lu mu def jour boobu aji def na ma damay dem suñu kër ah moo tax mën a fekk ko fii nag. dafa xëy suba teel ne ma damay dem suñu kër ma ne ko yéen moom 31 décembre kenn mënu leen liggéeyloo seen fari ngeen dem mu dem aji ñëw 31 décembre ñëw xool mu dem ba si première ba si deux bi aji doog a ñëw si kër gi te dégg naa si nit ñi ñu ne aji 31 décembre lañ ko njëkk a violé ñaari yoon suba lañ ko violé si kër gi kanaa loolu moo nekk ay fen te aji ma xamal leen benn affaire aji dafa mën a duul goo xam ne nii barke Seydina Muhammad aji su ma ko moom su ñëwul ne ma finaa baal ma àkk du ko mës a jig parce que aji daf ma teg fitna bu rëy wallaahi. teg sama doom bi nga xam ne prématuré la fitna bu rëy xoolal xale boo xam ne matul dara ñu pangetee ko hôpital ba pangetee ko guddi laa wax guddi ba guddi jeex xale baa ngi sama dënn bi ñu lekkut naanul ak boobu noonu mu foog aji dana ko jig ñaari ba ma jóge ko fa ñëwaat fii ñu may ménage bi moo instant bi man sama bakkan bi yàlla suñu borom bi kese moo ko amee su ma ci deewee moom bàkkaar boobu moom moo koy yem
parce que xamu man fan laay mujj instant bi parce que wax ji man daf ma dem ba dépassé ma. am na également beneen tomb bu am solo soxna Ndeye Khady bi mbir mi amee dégg nañ ni am na ay nit yu la woo di la proposer xaalis. loolu kay dafa am. parce que loolu bi muy am premier jour bi ñu ma njëkk a woo mi ngi ma fekk brigade de recherche la ma fekk. comprendre nga. jour boobu foofu la ma fekk. maa ngi toog sama avocat mi ngi toog. Touré mi nga xam ne moo ñu enquêteur mi ngi toog ci 16 ans. sama portable ma doo ko sama poos téléphone bi sonné Touré ne ma fii dañ fay interdit pour wuy téléphone man ne ki may woo si ne ma bës balde na ma def ko may livre ma jël téléphone bi si boppam def ko may livre ci kanamu enquêteur bi la woon boobu. si kan ba enquêteur bi ne ma bind ko ma ne ko jërul bind parce que man instant bii sama bakkan mi ngi si xotti gerte jour boobu tiit naa trop sax ma toog. ko ki la njëkk woo lu mu la proposé. ku ma njëkk woo na ma Ndeye Khady Ndiaye kii xamul sax sama tur daf ma finaa ma ne ko wii mu ne ma 15 millions mi ngi nii pour ñu dugal la foo xam ne danga toog ñu wax la loo xam ne nii ñun man ak yow ak ñun kii ñu tudd sax yàlla suñu borom bi. Touré kii kon sama avocat bi ne coppet téléphone bi nanga ko ci sama loxo ne ma bul jëlati benn appel képp ku la woo te xamoo ko tegal téléphone bi. jour boobu noonu numéro ba ma woo ay 6,00 man numéro bi man leeral ma numéro bi nekkul numéro Sénégal leeral ma numéro bi nekkul numéro Europe kenn xamul numéro bi duñ ko créé muy sama avocat jël téléphone bi nangu ko dem branché ko fay téléphone bi ñu continuer ñun ñaar suñu waxtaan. ma toog ak Touré na ma man de dañ ne ma dañ lay yóbbu ci samedi beeg dimanche bi teg la ak waa ba lundi. ñu xool ba xam lu ñuy def man ko man lan laa def bañ may teg ak samedi beeg dimanche bi ak sama doom ma bàyyi fay ne nga xam ne nii si sama dënn bi lay tëdd te waxu leen ma loolu bi may ñëw fii da ngeen ma ñëwal dañ lay attendre ma wax loolu Touré. dañ lay déglu. quatrième fois dañ lay déglu. man ne ko su ngeen ma waxoon loolu sax mën naa koo préparé ma jël sama doom ma indaale ko lu ma mënta arrivé ma xam ne loolu la yàlla dogal. mais waxu leen ma loolu mu ne ma dëgg fa yàlla lii lañ ma wax loo. donc ci bis boobu lañ la proposé 15 millions. dégg nañ beneen version bu ñuy wax ne. dañ la proposé lu ëpp sax loolu. waaw boo ma dégloo ma expliqué la. première kii bi mooy bi ma nekkee ci biir 15 millions lañ ma proposé. mais bi ma àndee Touré enquêteur bi ak sama avocat. ak man. ñu jëm si hôpital pour ma jël sama doom bi tiireel ko meew ñu ne ma bàyyi ko fa. ma ñëw ma ne amul problème su ma demee bu fekkee mën naa tiré mais ma bàyyi ko fa bu fekkee médecin bi nangu na ko ma def ko mais xale bi instant bi mënutul dugg ci verre parce que génnee nañ ko ci verre bi nee nañ sama chaleur yaram mooy tax mu màgg te mooy tax nooyem baax mais amul problème comme que yéen da ngeen may teg samedi bi ak dimanche bi garaawul bàyyi leen ma wala ngeen ànd ak man ma dem ma xool sama doom bi ba xam ban position la nekkee. ñu ne ma waaw ma ànd ak Touré sama avocat ak man ñu ñëw. bu ñu ñëwee médecin bi ne moom risque bi nga xam ne nii police mi nga ko bëgg a jël moom bu ko ci kenn dugal parce que xale bi fu mu toll nii suñ ko tëralee fii jël yaayam yóbbu ko papaam du tal keneen ku dul yaayam te xale bi dafa war a am ay ordonnance am toppatoo am lépp moom bu fekkee da ngeen jël yaayam ngeen yóbbu ko moom nañ si génne moom nañ ko si génne. wala waaw ba mu set parce que moom loolu du ko def. moom demu yoonam ma jël sama doom ma boot ko. bi ma ko bootee Touré na ma kañ dem man ko nañ dem mënuma da ngay wàccee xale bi muy dem man ko sama doom du ma ko wàccee pourquoi may wàccee xale bi di dem te xale bi fii la war a nekk te su ma ko bàyyee fii kan laa koy bàyyee docteur bi nee na moom du jël risque boobu léegi sama doom bi ku ma koy bàyyee Touré sëgg na ma loolu lañ ma wax ñu ne ñu dem ñu wax ba sonn may leen dawuma Touré demaat bàyyi fa sama kii avocat bi bu mu demee ànd ak commandant ñëw bu mu ñëwee ne ma Ndeye Khady Ndiaye ma ne ko naa mun ma wàcceel xale bi te nga ñëw ngi dem ma ne ko xale bi du wàcc su ngeen may tëj da ngeen may tëjaale ak sama doom lu ko si mënta dal ma xam ne yéen a rey sama doom parce que xale bi instant bi mi ngi nii nekk hôpital Fann war a faj te xale bi instant bi may wax ak yéen sama fii la war di tëdd bàyyi leen ma su ngeen may tëj ngeen tëjaale ko mu tëdd sama biir ma xam ne loolu la yàlla dogal te tëj nga boobaa da ngeen ma tëj si ay tooñ commandant dégg lu ñuy wax de sama jëkkër baa ngi taxaw Touré mi ngi taxaw ku ñu kii attendre kii mi ngi taxaw lu mu tudd sax maître Balde mooy sama avocat
commandant wax ba sonn wàcceewu ma xale bi si diggante boobu ma taxaw la sama téléphone sonné waat sama jëkkër mii duma bàyyi ma fen ma taxaw nii numéro privé moo ma woo dama ko capturé mi ngi sama téléphone ne ma 15 millions yi bu fekkee da nga ko xeeb 40 millions mi ngi nii ñu dugal la si néeg nga sànni sa version taxaw ne Sonko de moo def lépp sama insulte laaloon encadré mais Sonko moo violé booy bi man ko sëñ bi kanaa dangaa dof kanaa xamuleen man duma fen lu am kese laay wax ba koroon may sàngoo suuf kooku nag karaj coupé ma jël ma sama jëkkër ngi taxaw de ma jël kii bi numéro privé bi ma capturé ko bàyyi ko sama téléphone ba léegi nii sama téléphone xam nga numéro privé moom du numéro ëkkam bi rek ngay jël nga capturé ko mënti ma bàyyi ko noonu wàcceewu ma xale bi commandant dem bu mu demee ànd ak 4 personnes ñu ñëw ñaar ci suuf ñaar ci kaw ñaar ñi ci kaw ma dem na yéen lan moo tax ngeen taxaw fii pour man su ma duggee si douche bi ngeen topp sama kaw su ma nekkee si biir kii bi ngeen topp sama kaw ma woo sama avocat maître Balde ma ne ko lu xew ban man ñu may garder maître Balde ne ma sa doom bi suy wàcc ñu jël la yóbbu parce que commandant nee na ñu mu yónni noonu dafa leen wax carrément ni xale bi su wàccee jël leen ma Ndeye Khady ngay indil ma ko. loolu lan moo gën a métti si àdduna ñu taxawu ma 3 jours ñetti fan yoo xam ne xale bi wàccul sama dënn bi wax na kañ lay wàcc guddi te guddi su ma ko wàccee tëdd damay toog rek ñu ma dendal saal dañ may wokk na ma ñii ñu ngi yoot pour ñëw jël si la. jour saal bi kenn nelawul. bu xool jour boobu saal bi dañoo amee ak ñëpp. jour boobu saal bi kenn nelawul. te jour boobu noonu saal bi am na koo xam ne ñetti doom la am beneen pël boo xam ne ñeenti doom la am keneen koo xam ne nii jëkkëram police la mi ngi fa mu am beneen doom ak man ñoom ñëpp kenn nelawul te ñoom suñ déggee lu may wax dinañ xam bu baax li may wax dëgg la parce que ñoom ñoo ko fekkee. xale bi su ma leen gisee ñoom ñaar ngi taxaw ci poté bi damay gaaw rek jël xale bi teg ko sama dënn bi suñ gisee ma téye xale bi rek ñu dem parce que jour boobu dama wax commandant ne ko sama doom bi. su ngeen ko foqatee sama yaram bi ba mu dee yéen a ko rey mënuma loolu nga bëgg mais doo ko am si kanam ñëpp ñu ngi taxaw moo tax ñoom bëgguñu woon maa laal ak xale bi su ma téyee xale bi rek duñ ma laal c'est nga jour boobu noonu maa duus sax mënuma ko def su may saw damay wax sama jëkkër bi dafa kaay bi si buntu douche mu taxaw ci buntu douche bi ma tekki xale bi jox ko mu téye ma dugg si dugg su paree jox ma ko xoolal te ñoom dañuy taxaw si buntu douche bi xoolal ak boobu mu nekk kon lu metti am na également lu xam naa lu gën a metti waaye dafa wane rek ni jàmbaar nga ndax nga nekk ci ay difficulté wax nañ li ngay fay bi xale bi nekk hôpital wax également li nga xamante ni mooy wàllu location bi bu fekkee am na benn kàddu booy ñaan suñu borom jamono yi mu nekk sa dernier kàddu lan ngay ñaan suñu borom. maa ngi ñaan yàlla suñu borom coono bi may dund nii mu teggil ma ko ba mu set parce que fii dara nekk fi lu dul yàlla. dara amu fi lu dul yàlla te gëw ma lenn man lu dul yàlla métti na nag mais dénk naa ko yàlla suñu borom. sant nañ leen bu baax jërë Ibrahima ci dalal bi nga ñu dalal sant leen également yéen ñi nga xamante ni nii yéen doon teewlu boobaak léegi ci li nga xamante ni mooy reportage immersion bi ñu defoon tey ci biir salon bi waxtaan ak ñi nga xamante ni nii ñoom moom salon bi xam naa ci yeneen i jamono également dinañ indi yeneen éléments yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci l'enquête bu yaatu bi ñuy ànd ak ñi nga xamante ni ñooy waa Kewoulo SeneNews TV sant leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun.